asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen actualité ci seen YouTube bi di 94 woy leen di abonné woy leen di partagé woy leen di sem woy leen di commentaire gis nañu ànd gi ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn voilà actualité bi nag bala ñu ciy dugg dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walf Sénégal di leen wax kay fa xaal bi xeer misiyan alhamdulillah voilà abonné leen partagé leen nag sem leen commentaire leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax voilà drapeau bi nag boo gisee ñu takku ko mooy léegi lépp dafa soppeeku drapeau Sénégal bii dañu am suñu réew rek lañu bëgg moom lañu sopp moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko caravane yi foo dem rek yaa ngi gis drapeau yi di falote ak li nga xam ne mooy sappo drapeau yi voilà sunu réew rek lañ bëgg développement avance ca kanam ca kaw ca kanam voilà ñu bari nag dañuy wax ne drapeau yi baax na waaye xam nga Ousmane Sonko bu ci boole woon gars yi di jël voilà bulletin yeeg yooyu noonu photo boobu noonu di ko présenté bu baax a baax di wax ci Pastef pour photo bi gars yi mën koo xàmmee bu baax ràññee ko dina baax trop ndax boo demee ci réew voilà kaw geeg ya ci aju yooyu noonu ñu baree duñ mën a xam photo beeg yooyu noonu faaw ngay discours di laalaale loolu bu baax di ko tudd ñii nag ay Sénégalais yoo xam ni loolu lañ wax xam naa ni loolu lañ constaté voilà macha allah xam naa ni sax Ousmane Sonko moom kenn dootu ko présenté ci biir réew mi wax dëgg yàlla bu dul dara moom yaakaar naa photo Ousmane Sonko ngi fépp waaye nag comme ñëpp dañoo bokkul yam am na ñoo xam kenn ku ci nekk day jàpp ne lii bu ko waxee rek mu defaru voilà moo taxoon ñu doon ko jàllale nii photo bi daal nay gën a voilà tas bu baax a baax bu ko defee ñu gën koo xam ndax ci politique lañ ne waaw politique moom noonu la voilà kon actualité bi dañuy ñëw ci Youssou Ndour mi nga xam ne gëjoon nañ koo gis lool voilà Youssou Ndour nag nee na dafa génne day bëgg a génne album bu ñuy wax déclaration monde bi maanaam leeral daal bu ma juum leeral monde bi daal voilà léegi nag yenn Sénégalais yi dañuy wax ne voilà Youssou Ndour moom fan la nekkoon moom nag nee na am na ci lu mu nekkoon voilà am na ci lu mu nekkoon léegi nag Sénégalais yi dañuy wax ne Youssou Ndour 2000 personnes yi fi nekkoon 2000 personnes yi nga xam ne ni dañoo gaañu woon ci ñenn ñi dañoo gaañu woon ci manifestation yi ñenn ñi ñu tëjul leen ci kaso yi ñenn ñi gaañu faatu ñenn ñi seen i tànk damm seen i bopp faq voilà Youssou Ndour booba anamoo kenn déggu ko Sénégalais yi ñooy laaj comme moo génn daa génn ndax kenn gisu ko woon génn na daal ni de voilà ñenn Sénégalais yi tamit dañuy wax ne Youssou Ndour album boobu nga xam ne ñu koy waajal mu tuddee ko éclaration des mondes bala muy leeral monde bi te moo leeral dëkkam ba pare voilà moom dëkkam dafa lëndëm nekkoon ci ak guddi gi bët setagul léegi moom jëlul woon position ci dara kenn xamul woon ci lan la nekk mu jékki-jékki xëy rek ni cëpp ni suñu kanam ni voilà day génn album boo xam day leeral monde bi gars yi nag Sénégalais yi nii waaw bala moo leeral monde bi te moo leeraloon Sénégal ba pare voilà moom mu wax fi mu féete woon moo gën mu dem ba heure yi muy génn dañuy indi loo xam ne loolu nag Sénégalais yi ko wax Sénégalais yi ñoo ko wax voilà Sénégalais yi daal di wax ni Youssou Ndour Sénégalais yee ko defal lépp deseelutuñ ko dara moom moo ñu deseel ndax moo daan génn ay album gaa yee koy jënd du taxaw moo daan génn ay CD gaa yee koy jënd du taxaw mboolem lu mu mës a way rek gaa yi jënd nañ ko neex na wala neexul seen yoon nekku ci bëgg nañ Youssou Ndour ndax jege gi mu jege woon askan bi ñu jàppale ko ci loolu nag ba mu egg si fenn fi kan lu mu mel rek tey ak fu mu lu mu toll rek lu mu am rek Sénégalais yi ñoo ko def ndax mook ay moroomam ñoo fi nekkoon waaye bu mu saana génn album keneen ku mu génnee lool album yooyu noonu du dox kan Sénégalais yi deseelutoon la dara de waaye Sénégalais yi nag dañ laa sanctionné wax dëgg yàlla ndax la tax loolu mooy dangaa féete woon ci ñoom doon leen waxal voilà yenn Sénégalais yi tamit def constaté ci Youssou Ndour ni moom fekkee ma ci boole la wax ñenn ñi ni fekkee ñu ci boole nag mooy ñu bare ñëpp a ngi ci biir waaye fekkee ma ci boole nag mel ni Youssou Ndour rek la voilà ba muy daw di rancé wu ji Macky Sall voilà naan fii ku fi génn ñu dóor la ku fi génn ñu yar la loolu yaakaar naa ni bu fekkoon noonu ma ko doon doxalee ba muy xeex Abdoulaye Wade ba Abdoulaye Wade jóge fi
bu ko doxalee woon noonu ci digganteem ak Macky Sall ak Ousmane Sonko mii ak sénégalais yi nga xam dafa féete woon ak ñoom bu doxalee woon noonu tey jii kan image yu Youssou Ndour wax dëgg yàlla nit ñi ñu ngi koy gis jamono bii ñu toll nii ci ay wayam yu mu daan waaye yëpp lii nag sénégalais yi ñoom ñoo ko wax voilà sénégalais yi ñoom ñoo ko wax ñoo ne daal Youssou Ndour wax dëgg yàlla amul dara lu muy ñëw fii ci suñu kanam di ñu wax bu fekkee album bi la bëgg ku ko jënd na ko jaay famem loolu nag man waxuma ko de sénégalais yoo wax boo duggee ci marché yi moom di laaj Youssou Ndour ngeen ko gisee ci discours yi mu indi voilà gëjoon ngeen ko gis waaye gars yi daal ko wax naan la daal sa waay focus rek ci Ousmane Sonko rek Youssou Ndouro Demba Ndouro yëpp a ci yam focus ci kii rek kenn du fa burux la nag yenn sénégalais yi nag yenn patriotes yi nga xam dañoo fiir ba bëgg a dee nee na daal lu mu mën di waxee du buroxlu na toog fa mu toogoon rek ànd ak kam àndaloon lépp lu mu ñu daan wax rek ñun weddi nañ ko loolu nag du samay wax waxi sénégalais yi la voilà waxi sénégalais yi la boo duggee ci sénégalais yi da ngay xam maanaam nit ñi ñoo yeewu kenn mënut a leen nax dañoo yeewu voilà parce que lu toll ak 3000 personnes wala 2000 personnes réew mi jaxasoo jamono boobu noonu féete yombul woon ndax ku féete rek voilà gars yi yóbbu la ci ndombisin bi voilà jamono yooyu noonu nag bu jëloon position rek voilà artu féete askan bi comme na mu ko daan defee comme nañ ko xamee woon kan yaakaar naa ni tey jii yaakaar naa du demee ni mu demee buñ ko jaay nag buñ ko nax sénégalais yi sa waay bala moo xam ne sénégalais yi génn nañ ci moom album boobu génn voilà ndax sénégalais yi lii lañ wax bala ngay leeral monde da ngay leeral sa dëkk ba pare sa dëkk fii la lëndëmoon kenn xamul foo féete man xam naa ne nag da ngeen ne man li sénégalais yi wax kese laa wax ne voilà en tout cas daal li gën a neex mooy bu fekkee da ngaa nekk nit koo xam ne ni sénégalais yi la defal lépp te dem nga ba doon artiste bu mag ñëpp xam na yaakaar naa ne booy féete daal waroo tànn ay nguur sax di ci bokk ndax yow li nga am nguur sax xëy na mën na ko bañ a am ndax nguur dafiy jóge te yow li nga am du fi jóge voilà ba nga ànd ak askan bi laa wax de ba askan bi xamee ni ci ñoom nga far waaye ba askan bi xamee ni yow sa bopp doo nga la itteel faroo ci ñoom na nga doon wax yëpp moo doon wut li nga bëgg boo ko amee pare ci booba la askan wi nag bàyyee voilà lii daal xam naa ne sénégalais yi moom wax dëgg yàlla ñëw nañ ci bu baax a baax muy sotti bi sundu bi léegi tamit lañ ci xam ñun ci lañ mën a wax voilà beneen bi ci des tamit mooy Ousmane Sonko discours yi nga xam ne mi ngi koy def muy discours yi am solo muy discours yoo xam ne jeunesse bi dañ koo soxla ndax yaakaar naa ne li ancien système discours yi ñu daan def wax dëgg yàlla ak discours yi Ousmane Sonko di def tey am na wuute lool ndax discours yi Ousmane Sonko di def nit ñi di ko déglu mu nekk loo xam ay réalité la ñu bëgg a xam suñu zircon suñu gaz suñu pétrole suñu fer bii nga xam ne kenn ëppul wuñu fer ñu mën koo jariñoo mu des ci réew mi nit ñi di ci jariñoo loolu sénégalais yi bëgg nañ koy dégg booy def ay discours loolu nag am ñoo xam ne ni fi mu toll ñu ngi tëb di dal bëggu ñu ngay wax loolu noonu ndax leeral googu ngay leeral dëgg bi ak li nekk ci réew mi ak nan lañ ko war a préparer pour mën koo jariñoo loolu arrangé wu leen parce que ñoom toog muy dox ak lëndëmal nit ñi muy dox ak loolu moo nekk ci moo tax ñoom amuñu dara lu ñu wax moo tax bu Ousmane Sonko di wax di def discours am dañ naan dafa bari wax parce que ñoo amuñu lu ñu wax bu ñu amoon lu ñu wax ñooy ëpp Ousmane Sonko wax fuuf mais dañoo amul lu ñu wax bu ñu ñëwee daal ci Ousmane Sonko dañuy dal wax seen ñett yi wax pare nañ ci mënut ñu am leneen luñ cey teg Ousmane nag mën nay wax ba suba te lu mu wax du ci delluwaat te lépp lu mu lay wax ay réalité lay doon ci réew mi lay nekk loolu kay wax dëgg yàlla jeunesse bii la nouvelle génération loolu lañ soxlaatul dellu ginnaaw képp ku ñëw fii di taxaw du ñu nax da ngay nax sa bopp waaye la ngay bëgg doo ko am Ousmane Sonko la gaa yi focus ndax li muy wax nii moom lañ bëgg pétrole ak gaz ak zircon ak yooyu yëpp daf fee am na wax nan lañuy fexe préparé wu pour jëm 2050 ñu mën a préparé wu ci loolu former jeunesse bi former leen ci lu jëm ci wàllu mbay former leen lu jëm ci wàllu zircon ak gaz dañ ko war a xam ndax loolu matière la yoo xam ne am na yuñ ci mën a génne yoo xam ne Sénégalais yi mën nañ koo defar loolu moom leer na ma formation bi buñ ko amee ñu teg leen fan leen war a teg gis nga suñu waaye li ñuy defaree ay téléphone ay lu nekk ci àdduna bi ñuy jaaxal ay casque ay montre muy jaaxal ñëpp ci àdduna ay nit lañ bi Sénégalais yi mën nañ ko bu ñu amee formation bi am moyen yi te Ousmane Sonko loolu muy wax noonu Sénégalais yi moom lañ bëgg a dégg waaye toog di nax ay nit rek yow rek yaay tekki ku la tagg yow ku la jege yow ñooña rek ay tekki yow soo yónnee ko ci yeneen askan li ñu war a la nga war a wax na yem ci ñooña soo yónnee ko ci
Ousmane nag li mu war a wax lépp da koy wax boole ko askan bi yëpp ku ci gis sa bopp baax na ku ko féete la feneen tamit baax na moom xam na loolu sax voilà kon Ousmane Sonko waxal ndax waxal la teg fii waxal la indi fii te waxal la fal te waxal yóbbu sa projet bi 2050 ñii di la wax naan da ngaa bari wax ak ñu kenn xamul nit moom boo ko ëppee argument ëpp ko xam-xam li ngay wax nga maîtriser ko moom xamul dara ja la ngay wax la muy wax lu dul ak sàcc dong lu mën a rawale dugal ci bànkam lu mën a fexe ba réeral Sénégal yi ndax ne détourné ay compte yu kenn xamul loolu kese lañu xam moo tax yow li ngay wax du leen arrangé dañ naan wala dafa bari wax ak nangam nangam waaye du bari woo wax Sénégal yi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal avancé xam nañ ni bari woo wax li ngay wax arrangé na leen loolu nañ ko xam bu baax a baax voilà loolu moom Sénégalais yi ñoo def constaté xam ni loolu moo nekk ci réew mi dañoo bëgg lu yomb voilà kon Ousmane Sonko ngi noonu di def campagne yi léegi nag gars yi maa ngi gis challenge si boo demee ci panel yi wala nga dem ci wala yenn réseau yi da ngay dégg ñu ne Ousmane Sonko daal fu mu dem day bari mbooloo nga xam ne gis nga gars yi dañuy préparé wu fu mu ni foofu la war a dem tey rek danañ fexe ba mobiliser wu voilà doon maanaam mbooloo mu bari ba maanaam fi mu jóge voilà doon jël raw gàddu gi nga xam ne dafay naqaree xam voilà fan la mbooloo mi ëpp ci fi mu jaar fépp ci gox yi nekk ci Sénégal nga xam ne fu mu waaj pour dem fa gaa yooyu dañuy préparé wu boo ñëwee rek fekk fa mbooloo mu dul jeex loolu Ousmane Sonko dong moo ko am voilà ñeneen ñi si des nag gaa yi sax dañuy laajte naa ana ñu ñoom fu ñu ne voilà parce que nekkuñ ci loo xam ne li lu leer la li ñuy wax leeru ci bopp askan moo tax duñ gis kenn voilà xanaa ñi nga xam ne voilà yeewoogun dese nañ voilà ñoom moom danañ leen gis waaye ñi nga xam yeewu nañ dañ ci ak réer xam fi àdduna bi toll xam fi àdduna bi jëm ñooñu moom wax dëgg yàlla duñ leen gis kon voilà mi ngi noonu Ousmane Sonko mi ngi baatar daal campagne bi macha allah mbooloo maa ngi gën a bari discours yaa ngi gën a leer gaa yaa ngi koy gën a bëgg loolu lu ci waay man voilà lii nekkoon na daal li nga xam ne nii moom lañ leen fi doon indil ci 94 Walf Sénégal woy leen di abonné woy leen di partagé woy leen di sem woy leen di commentaire sama gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax xam naa ne nag lépp luñ fi wax rek sénégalais yee ko fi wax sénégalais yee wax ndax sénégalais yi boo duggee ci seen biir wax dëgg yàlla dem ci grand place yi wala nga dem ci marché yi dem ci roq-roqaar yi di leen laaj voilà dañ lay wax voilà kenn ku ci nekk rek dana am ñoo xam nag sens contraire la ñuy wax waaye boo xoolee ñi ëpp lu ñuy wax ci Sénégal ñu ëpp lu ñuy wax mooy fi Ousmane Sonko nekk daal mooy dëgg voilà mais ñi nga xam ne nag voilà dañuy xaw a contre dañoo xamul rek waaye da nga leen koy nungul xam ne dañoo xamagul am réew ni muy développé voilà jàpp nañ ne réew moom du développé politiciens bi ak politiciens yi fi jaaroon a yem ñi fi jaaroon ñoo yem parce que ñi fi jaaroon gis nga dañ daan nax nit ñi ba jàpp nañ ku ñëw rek ak ñoo ñaa yem yaakaar nag yàlla bu mu tas ndax wax dëgg yàlla ñu baree bari mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ñëpp dañoo ànd yaakaar Ousmane Sonko am ci moom yaakaar lool sax da nga koy gis ci campagne yi ay mag ñoo xam ne mënoon nañoo des ci seen kër yi waaye da ngay gis dañuy bokk ci convoi yi mag rek coono la voilà kon gars yi